màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar Bamba rek ay Bamba hamani wala jëmm la yoo xam ne léppam suñu borom ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti salatul lazi bi kul li sahil wa fi safar a'uuzu billahi samil alim minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wa salatu wa salam ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër TV amat nañ mbégte bu baax desuwaat ak yéen seen jotaay yi ñu amal ci màggal gi màggal Tuubaa gi ne kii ñu ngi jëm ci alxames gi ñu jëm la di la 15 septembre di 18 safar ci at mi ñu nekk tey ñu am mbégte bu baax ak kontante ni ñu ko defee ci jotaay yi fi jot a passé yépp ni ñu ko xamee rek sëriñ bi dañ ko jël étape par étape ginnaaw bu ñu ànd ak sëriñ Maam Thierno Niang ci sëriñ bi ak xam-xam duñ tàyyi di ko fàttali ànd ak sëriñ Mouhamadou Lamine Niang ci sëriñ bi ak jàmm ànd ak sëriñ Cheikhouna Niang ci sëriñ bi ak li nga xamante ni moom moo di tawhid ànd ak sëriñ ji Abdou Khadir Mbacke ci sëriñ bi ak tukki bi yoonu géej gi tey nag ñu am mbégte bu baax ànd ak sëriñ Mbacke Fadiama ci sëriñ bi ak li nga xamante ni moom moo di mag ñi nga xamante ni yar na leen ñu tànn ci mel ni mag fas yéene waxtaan ak moom muy sëriñ Modou Fadiama Niang ku ne xam na ni bay ci sa weewu tànk moo tax Kër TV ginnaaw ba mu waxtaanee sëriñ bi ak xam-xam waxtaanee ko ak li nga xam moo di jàmm ak tawhid ak tukki bi jar na nag ñu laajte sëriñ bi ñu waxtaanee ci kéemtaanam yi yëpp ana ñan la defar bàyyi leen fi ñooñu ma defar bàyyi leen fi nag kenn ci ñoom ci mag ñi muy sëriñ Modou Fadiama di maami sëriñ Mbacke Fadiama mii toog moo tax ñu woo ko tey pour waxtaan ak moom sëriñ Mbacke wala ñoo sori ci waxtaan dama lay bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñi ñuy seetaan ci Kër TV laata ñu dugg ci waxtaan insha allah. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkiin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp di nuyu mbokki taalibe yi murid yépp di jiital ci nuyu bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llaahu wa nasara di tegit suñu kilifa muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Modou Fadiama mi ñu bëgg a waxtaane tey di nuyu Sëriñ Modou Seck mi nga xam ni mooy directeur Kër TV jërëjëf ak Kër TV liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def jërëjëf ci lislaam jërëjëf di leen ndokkee bu baax di leen siyaare bu bëri wér jërëjëf sëñ Mbacke macha allah ci nuyoo bu am solo boobu mbokk gis ngeen ko kon sëñ Mbacke tey dañoo ñëw bu waxtaanee sëriñ bi ak mag ñi ñu tànn ci kenn muy sëriñ Modou Fadiama sëriñ Modou Fadiama nag ban thème lañ bëgg waxtaanee ak moom muy relation bi nga xamante ne am na ko sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ci fànn bépp nag bu ne ci fànn gépp nag mooy ci fànn diine ci fànn askan famille ba ca tarixa bi ak ni mu ko yaree lépp relation bi suñu Mbàkke sama première question dama koy jëmale ci ceeslaay bi boo ñu doon tënkal ci tàmbali sëñ Modou Fadiama ak relation ak Sëriñ Tuubaa fan la tàmbalee ak nan la doxee ba yegg si fi mu yegg si. ok Sëriñ Modou loolu nga laaj ba mu solo la te insha allah rabbi danañ ci tontu waaye maa ngi profité ko di rafetlu rek liggéey bu rafet bi nga xam ne Kër TV moo koy def jërëjëf ci biñ duggee ci weeru safar bi ba léegi jërëjëf di fàttaliku sëriñ bi ak mag ñi mu àndaloon jërëjëf nga xam ne dafay mel ni Kër TV boo dee xool seeni doxin ci weeru koor ak weeru safar ak weer yu ko jiitu yëpp waaw day dëppoo aay bi suñu borom naan wa inda zikri saalihiina tanziilu rahma di leen fàttaliku gaa yu baax yi ñu wàcc yërmande si te boobaak léegi yéen a ngi ciy def liggéey bu am solo di fàttaliku sëriñ bi jërëjëf
moom diggam ak tawhid ak diggam ak jàmm. jërëjëf yëpp di lu am solo. jërëjëf ñu bokk waaye ñun ñëpp. ñu koy rafetlu bu baax di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm. jërëjëf jërëjëf. Serigne Touba. relation bu ñu amoon ak Serigne Modou Fadiama. ci laay li ko jiitu. waaw mooy mbokkuk deret. mbokkuk deret. mbokkuk deret. ndax yàlla mi ngi wax ci alxuraan wax budullah na ngeen ma jaam. waaye wala tushrikuhu bihi shay'an bu leen doole dara. waaye wa bil waalidayni ihsaanan. na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur. waaye nag wa bisil xurbaa la ci teg. ak seen mbokkuk deret. nga xam ne mbokkuk jege ñaare lay wax foofu. waaw Serigne Modou Fadiama. ak Serigne Touba. seen cislaay relation. mbokkuk deret moo ko lal. mbokkuk deret ko lal. mbokkuk deret ko lal. ndax maam Maharam. moo jur Ahmadou Soxna Boussa. Ahmadou Soxna Boussa jur soxna Astawaalo Mbàkke Naawel. waaw soxna Astawaalo Mbàkke Naawel. jur maam Jaara. maam Jaara meññi Serigne Touba. maam Maharam moom ba tey. waaw moo jur Saxiit Soxna Boussa. waaw Saxiit Soxna Boussa jur soxna Fadiama Mbàkke Beeti. waaw soxna Fadiama Mbàkke Beeti. jur Serigne Modou Fadiama. illa Ahmadou Soxna Boussa. ak Saxiit Soxna Boussa. ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. ñun ñëpp maam Maara la ñu. Ahmadou Soxna Boussa fa la maam Jaara meññee ko. waaw Serigne Touba meññee ko ci maam Jaara. waaw Saxiit Soxna Boussa fa la Serigne Modou Fadiama meññee ko. nga xam ne boo dee xool ci wet googu. waaw Serigne Modou Fadiama nijaay lay doon. ci sëriñ bi ci sëriñ bi. ndax yaayam. yaayi sëriñ bi muy soxna Jaara way juru sëriñ bi. mag lay doon foofu ci Serigne Modou Fadiama. magam lay doon. mag lay doon foofu. waaye nga wëlbatikuwaat. ni maam Maharam. waaw ni Saxiit Soxna Boussa. waaw ni soxna Fadiama Baati. ni Serigne Modou Fadiama. waaye noonu ngay wëlbatikuwaat ni maam Maharam. waaw maam Balla Ngay. waaw Serigne Mor Anta Sali. waaw Serigne Touba Xaadimu Rasuul. nga xam ne maami Serigne Modou Fadiama muy Saxiit Soxna Boussa. waaw ak maami Serigne Touba ba tey muy maam Balla Ngay. ñoo bokk benn baay te bokkuñ tey. nga xam ne fee boo demee. waaw Serigne Touba. Serigne Modou Fadiama day doon mag ci moom. dana doon nijaayam waaye dana nekkaan magam ci même mbokk gi. même mbokk gi. loolu mooy relation bi nga xam ne moo leen boole. mooy relation mbokk gi. mooy relation mu nekk lu am solo suñu Mbàkke. ni nga ko leeralee ni bari na ci nit ñoo xamante ni xamee wuñ ko woon nii. kon ci jàngat sëriñ bi ak sëriñ Modou Fadiama bokkoon na ñaari yoon ci maam Maharam. bokk sëriñ bi sëriñ Modou Fadiama féet na ko fi nijaay. sëriñ Modou Fadiama féet na ko fi mag. ci même mbokk gi ci maam Maharam. léegi ki nga xamante ni moom moo di sëriñ Modou Fadiama bu fekkee amoon leen loo bëgg a dolliwaat ci mbokk deret gi ku ñu jàll ci ñaareelu ponk bi. waaw bu fekkee ni leeral nañ mbokk deret bi ba pare. kon ci li ñuy ñëw ak mbokk askan bi ba pare def naa benn la kon dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy di lan moo leen boolante ñoom ñaar seen relation ba ñu gisante xamante ba sëriñ Modou Fadiama jébbalu ci Serigne Touba xëy mu seexal ko defal ko sanc ko yebal ko mu ñëw sanc dëkk bii di Kër Ñaŋ. waaw Serigne Modou Fadiama. baayam moo ko yar. baayam mi ngi tudd Tafsir Baara Xujja. Tafsir Baara Xujja. moo ko jàngal. mooy jàngal Serigne Modou Fadiama. moo ko jàngal moo ko la xaan ci. waaye daf ko waxoon ni ko boo demee ba gisatoo ma. na nga dem sa kër néeg nday. yaa ngi foofa xam-xam. Tafsir Baara Xujja moomu ak Mamour Anta Sali. waajuru Serigne Touba. ay xarit nañ woon. ndax ñoom ñaar ñëpp boroomi xam-xam nañ ñoom. waaw yoroon ay donga daan jàngale. ñu dooroon ay xarit. ndax Mamour Anta Sali. waaw denc na soxna Jaara Buso. waaye Tafsir Baara Xujja mii ma lay wax tey ba tey bàyyi Serigne Modou Fadiama. waaw denc na rakki soxna Jaara muy soxna Mati Buso. kon ñoom ñaar dafay mel ni ñoom ñaar ay xarit nañ ñoom. waaw benn nañ ñoom. moom kan ak kan moom Baara Xujja bàyyi Serigne Modou Fadiama. waaw ak Serigne Mor Anta Sali. bàyyi Serigne Touba. geneen bokk di kànn foofu. waaw geneen bokk di kànn ñoom dañoo amoon relation ay xarit. boo bi Serigne Modou Fadiama mokkalee nag. ndax Serigne Modou Fadiama góor gi mooy Baara Xujja moom dafa bëri woon ak njaboot. Serigne Modou Fadiama mën nañoo wax ni sax ci doom yu ndaw yi la bokk. waaye waxi wàll yu Serigne Modou du fay. waaw xanaa kulli yàlla day dikk. ndax dafa am bis. Baara Xujja nag dafa doonoon mag lool waaye yàlla bëggoon ak jur ay fas ak yu ni demee. am bis Serigne Modou Fadiama. waaw xëy daal di buub gerte gi ba mu set wicc ak la ko wër lépp. Baara Xujja ñëw di xool si jur gi. fekk foofu set mu laaj lan kan moo defar lii. ñu ne ko fii de Serigne Modou Fadiama moo ko doon liggéey. mu daal koy boobu mu ñëw mu ne ko kontaan naa ci yow lool. waaw adduna de bu desoon lu toll ni tarfatal xañ. du tey ñu dégg la ci.
wallahi loolu nag moo waral turu Sëñ Modou Fadiama ba tey foofu dafay foofu nañ fi mën a dégg ni Sëñ Modou Fadiama nii mu siiwee waaw ak ni ko nit ñi xamee waaw wax jooju da koy dal ba tey da koy dal ba tey da koy dal ba tey toog ba léegi waaye Sëñ Modou Fadiama ba Baara Xuja faatoo ndax tafsir Baara Xuja bàyyam nee na ko woon boo demee ba gisatoo ma waaw da nga dellu sa kër ndey na nga dellu sa kër ndey waaw da nga dellu sa kër ndey moo tax ba tafsir Baara Xuja noppaloo mu dem kër Sëñ Mor Anta Sali moom Sëñ Modou Fadiama waaw ngir jàngi xam-xam jëfe ci ndigal la ko bàyyam waxoon waaw kay jëfe ndigal te booba it mën nañu wax ni Sëñ Mor Anta Sali université la waaw borom xam-xam mag la woon ñëpp daan fa jàng si mu dem fa di jàng xam-xam waaw kon nag fa la daje sëñ bi xamante fa ak moom te bañuy jàng ci bañuy jàng xamante fa seenu mbokk gannaaw bi nag dafa jógee waaw delluwaat Afe Jolof ga mu dëkkoon waaw Sëñ Mor Anta Sali noppalu sëñ bi woote bi sëñ bi woote bi waaw wax nañ ni Sëñ Modou Fadiama ba muy ñëw doon seet si Sëñ Tuubaa da doon jël si sagari njaamam waaw ndax Sëñ Modou Fadiama waaw Sëñ Tuubaa doomi nijaayam la waaw Sëñ Modou Fadiama rek doomi bàjjanam ndax ci diggante maam Balla Ngay ak soxna Fadiama Bari ndeysaan ci la ko Sëñ Tuubaa nag waxe wax ju siiw jooju ma ko waxe ni ko am na lu xew sa ginnaaw Sëriñ Modou Fadiama laaj ko lan moo xew mu ne ko loolu ñuy tuddee jébbalu te mooy ni ko Sëñ Tuubaa waxee ne rab daa sama bi lim ku fi jàng indi rek nga dem waaw damay bëgg boole jàng ak yar mooy bu ko loolu dikkale Sëñ Modou Fadiama it normal na yoon la mu ne ko lu tax may jébbalu waaw ndax moom it moom Sëñ Tuubaa ay mbokk nañ te it boroom xam-xam la baayam it ba ci yaayam it yëpp di boroomi xam-xam di nit ñu sell ba noppi moom it mu doonoon jaamukatu yàlla ba noppi magoon sëñ bi ndax gën ngaa gàtt magee ne ko juróomi at xaw ma ñeent si mbaa tegal foofu sa baaraam rek ak leeral ci ginnaaw comme Sëñ Modou Fadiama mu njëkk gisanteeg sëñ bi nekku ni bu mu ñëwee ba sëñ bi woo ko ci njëbbali waaye njëkk nañoo daje ci daara Maam Mor Anta Sali da nga fa jàngoon na ñoom yaa jërëjëf léegi continuer fi nga nekkoon bi ma ko waxee loolu ndax na nga jëb mënu ko lu tax nga jébbalu ndax man yow booy déyante sun borom malaaka yi doo koy dégg yow loolu yàlla nga wax ndax mbërum yàlla la Sëñ Modou Fadiama waaye Sëñ Tuubaa it kenn du moom waaw te it mën koo dégg ndéyge fexe bañ boole la ci ndéyge moo gën sëñ bi tontu ko loolu waaye it da ngay xam ni Sëñ Modou Fadiama am na lu mu amoon am na lu mu àndaloon ndax sëñ bi dane ko ndax dañ lay tas takkaat wala dañ lay cuub loolu mooy lan waaw kay mooy ndab li am na lu fi ne waaw xam nañ ñun Sëñ Tuubaa xam na ni am na lu nekk ci Sëñ Modou Fadiama mu ndax dama koy dolli maam dëgg na la ko Sëñ Modou Fadiama waxoon waaw ci ni lan moo waral ma jéblu ci yow te man li ma am lépp ma am ko waaw kay effectivement mu ne ko ndax dama lay dolli donc Sëñ Tuubaa wax waaw wala li nekk ci yow dama koy dindi ba mu set wicc ma def ci leneen lu yees loo xam ne maa ci defar sama bopp waaye Sëñ Modou Fadiama it waaw xam ni kii du ko ndaw te kii mooy ki nga xam ne moom la yàlla yónni ngeen war a xettali jàmm mooy ko ne ngay dindi li nekk ci man ba mu set waaw ndax ci def say fi wax ndax ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa lu mu def lu loo xam da ko dindi ba mu set mu defal ko boppam waaw moo gën leneen loo xam ni defu ko moom ànd naa moom waa si mbàkk damaa dégg histoire bi nga koy nekk li bari ñu ci daan dégg waaye da nga ko ci andiwul damaa xamoon na ba xam daa wérul wala lu mu demee noonu mu nekk ni maanaam jiital ko mu julli mu dindi nekkoon ci moom loolu nan la demee noonu ndaxte daa mel ni ci histoire bi dana ko ci dégg ñu ni Sëñ Modou Fadiama bi mu bañ a jébbul Sëñ Tuubaa daa bàyyi ba julli jot xaw ma timis la mu ne ko demal ci kanam ba mu demee di jébbul mënut sa tarit sa faatiha waaw xam nga loolu man duma ko weddi waaw waaye duma ko dëggal ndax maanaam dégg ko fu dëgër daal waaw dégguma fu dëgg te it Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci digg mag julli waaw bu jiite nit ba noppi di ko roccee yu ñuy demee bu julli ko ñu war koo bambuwaat yu ñuy demee ci waaw loolu moo tax dafay mat a bàyyi xel yu mel noonu di ko bañ di ndax sëriñ bi it waaw yàlla dogal na ñuy wax ci moom loo xam ni boo dee borom xel wala nga am xam-xam rek mën nga koo jël tekko ne ndax sëñ bi doxewul doon noonu doxewul noonu waaw daa bàyyi xel yu mel noonu léegi ginnaaw kon Sëñ Modou Fadiama bu mu gisante ak Sëriñ Tuubaa ci daara Sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee fa mu ñëwoon di jël si sagari njaamam fàttali ko fa gàll ko fa muy jébbuli gi ba mu mujj jébbul foofu nga toll jamono ji kon su Mbàkke ba ñu xamalee deret mbokk deret gi ak askan gi xamalee mbokk gi leen boole ci wàllum tarixa ci wàllum diine Sëñ Modou Fadiama keroog bu mu jébbuli ci Sëriñ Tuubaa lan moo nekk état bu ñaare bi ba mu paree ci foofa nan la
nan la ko sëriñ bi njëkk a digal ngir mu def ko ak fan la jëm fan la ko dem loo. waaw sëñ Modou Fadima mi ngi jébbaloo Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor. mi ngi jébbaloo foofu ndax wax nañ ni. mooy juróom-ñaareelu nit. di jébbalu. ci sëriñ bi. waaw am na ñu ni mooy juróom-ñeenteelu nit. waaye daal am na bayit boo xam ne moom. sëñ bi bind waaye rek nit ñee ko bind dama ragal ni. waaw ndax awalu man bàyyi xam ni Adama Gueye. mooy ñu njëkk a jaayante sëñ bi. waaw daal ni wa Ibrahima Sarr. wa Kasa ma Babou Gueye. wax nañu suñu Adama Gueye moo njëkk a jébbalu. suñu Ibrahima Sarr topp ci. suñ ma Babou Gueye topp ci. waaye suñ Modou Fadima moom am na ñu ni mooy juróom-ñaar bi. am na ñu ni ñooy juróom-ñeenteel. waaye lu ci mën di am daal ci xaaj bu njëkk bi la bokk moom. waaw ci génn fukki yu njëkk yi. suñ Tuubaa dafa jógee Mbàkke Kajoor. ànd ak ñoom ñëw Mbàkke Bawol. bi mu ñëwee Mbàkke Bawol nag ay coono yu métti daal fa ak ci ay xew-xew yu fa am. waaw sëñ ba daal di toxoo foofa. 1886. 1886. ñëw sanc Daaru Salaam. boobu dama ko ci géej gi. boobu dama ko ci géej gi. waaw bi mu sancee 1886 Daaru Salaam tër bi yëw sëñ Modou Fadima. diggante Mbàkke Bawol la. ak Daaru Salaam ak Touba. ndax bi mu sancee Mbàkke Daaru Salaam 1886. waaw 1886 googu ci la sëñ Fallu gane àdduna. waaw ak sëñ Modou Moustapha Daaru Salaam. ci 1887 1888 ci la jógee Daaru Salaam ñëw Touba muy sant bu njëkk yi. la ilaha illallah. muy sant bu njëkk yi. waaye digg sëñ Modou Fadima. ab tër bi yam. waaw diggante Mbàkke Bawol la. waaw Daaru Salaam. waaw Touba. waaw ndax wax naa leen ni la ba mu jébbaloo Mbàkke Kajoor. waaw sëñ bi dafaa tuxoo. ñëw Mbàkke Bawol. bi mu nekkee Mbàkke Bawol nag ab diir. mu jóge fa ñëw Daaru Salaam. waaw bi mu jógee Daaru Salaam ñaari at la fa def jàll si Touba. di bàggante diggante Daaru Salaam ak Touba. kon moo tax ma ne la sëñ Modou Fadima. waaw ak tër bi yam gi ko sëñ bi tër bi. waaw Mbàkke Bawol la. waaw Daaru Salaam. waaw ak Touba. ak Touba foofu la ànde woon suñ bi ko tarbiyoo. léegi kon nekku ni moom dafa jébbalu rek sëñ bi daal di koy ber mais tarbiya nag defal na ko li naan tarbiya ba li mu bëggoon def ci moom lépp loolu muy dindi ndam li ba mu si defaati leneen. sëñ bi jot na ko defal. léegi kon ni yàlla ci étape bi ci topp muy que ni bi ko sëñ bi wàccee nag. waaw àggaleel foofu. waaw ndax sëñ bi tërbiyaam noonu la demee ñett yi ma la ko limee. waaw waaye dafa am des ndax sëñ bi mi ngi ko doon tërbiyee ci wàllum root. ndox dem ci teen ba di root di jukki. di root di jukki. di root ndaay. di tërbiyaam di. jëmoon 88 89 90. ci lañ ko wàcc. 1890. laataa sëñ bi dem ci géej. maanaam juróomi at laataa sëñ bi dem ci géej. waaw kay. 1890 la ko sëñ bi wàccee. waaw mooy loolu ñuy wax ni. moom la sëñ Tuubaa waxoon. waaw te yaakaar naa bu ma jumut. waaw sëñ Mamadou Lamine Diop dagg na métti na ko xaw ma sëñ Basiiru. waaw. mi ne la baaxil xadim na xam nga inwar na bi. waaw inwar na dim. ni ba sëñ Baara ganee àdduna. sëñ Modou Fadima wax ni. dajale mag ñi mu doon tërbiyee ci jooju jamono 1890. waaw ni leen gan gi kat xam leen ni indaale na seen gërëm. ndeysaan. ñooñu ci la sëñ Modou Fadima bokkoon. ci ñooñu la jaaree wàcc. waaw ci ñooñu la jaaree wàcc maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokkoon. wallaay. ak ñi ni mel ak maam Thierno Birahim ñu ne noonu. mooy xaaj bu njëkk ba rek. mooy xaaj bu njëkk bi. mooy as-saabixuuna as-saabiquun. ndeysaan. ñooñu mooy noonu ko yàlla di waxee. as-saabixuuna as-saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun. ulaa'ika al-muqarrabuun. mooy njëkkoon a ànd ak saxaaba yi. wallaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko amoon. Sëriñ Tuubaa yi dafa amoon ñu njëkkoon a ànd ak moom. ngir roy ko ci doon gi mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. doon Yonent bi. ndax sëriñ bi. mag ñi àndoon ak moom njëkkoon ñu dem ci géej gi. ak mag ñi nga xam ne moom demee ci géej gi fekk nañ ko gànnaar. waaw ak ba Ceen Jolof. waaw ak ñi nga xam ne fekk nañ ko njëriñ. waaw ñett yooyu yëpp bokkul. c'est maanaam. ñetti xaaj la. waaw dafa am ñu ko jëkk dafa am ñu ko fekk. Ceen Jolof. dafa am ñu ko ñoo xam ni Mbàkke Kajoor nañu ànd ak moom ba Touba. waaw mooy xaaj bu njëkk bi. deuxième xaaj bi mooy ñi nga fekk gànnaar. ba Ceen Jolof. ba Ceen Jolof mooy bu ñaareel bi. ñetteel bi mooy ñi ko fekk njëriñ ba mu toogee njëriñ. ba ni mooy bi mu nekk résidence surveillée ba ni mu làqu. ba ni mu làqu. ndeysaan alhamdulilah. nga xam ni kon muy ñetti xaaj la. c'est kon xaaj bu njëkk bi dañu leen tuddee as-saabixuuna as-saabiquun. ulaa'ika al-muqarrabuun. ulaa'ika al-muqarrabuun ci la sëñ Modou Fadima bokk. ci la sëñ Modou Fadima bokk. maam Thierno Birahim sëñ Daam Abdourahmane Lo. ba ci sëñ Mbàkke Buso. ak ñu ni demee. waaw mooy ba ñu lim. waaw day gudd ci temps bi du ci xaj wax nga dëgg. 1890 googu. waaw bu mu wàcc ko. bi mu ko wàccee. 91. 92. ndax bi mu ko wàccee sëñ Modou Fadima daal di mën Mbàkke. waaw dafa delluwaat Mbàkke moom suñu Fadima. dafa di Mbàkke. waaw waaye bi natt bi ñëwee. waaw sëñ bi muy 1895. waaw dafa natt bi ñëw. waaw sëñ Modou Fadima da ko joxoon ndigal. waaw
Sëñ Tuubaa da ko joxoon ndigal Sëñ Moodu Fadima ni ko duggal ma xalwa pour mu xoolal ko yoon bi ndax sëñ bi yoon wi dikkal na ko ay yoon bi mu ko njëkk dikkal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko bayti jox ko dara jee xutbu samaan fekk ni boobu sëñ bi dara jee xutbu samaan taxu ko jóg am na leneen lu mu bëgg lu gën a kawe loolu wax nañ ni bi mu ko joxee fii Touba bayti muy kër Sëñ Moodu Sa gi ci Daaru Xudoos dafa woo Sëñ Moodu Fadima dafa fàttaliwaat ko dara jooju dara jee xutbu samaan ba noppi wëlbatiku këram di nekk Mbàkke te ñu koy tabax actuellement Baay Faal di ko tabax te stade bi newoon fi te Sëñ Moodu Tuubaa foofu la gënee àdduna fi mooy ci jàkk ji ci kanam mu fàttali kër googu Sëñ Moodu Fadima fi ne foofu kër googu Sëñ Moodu Fadima ko moomoon ak li ko wër lépp mooy kër gi stade bi nekkoon Mbàkke tam juróom coole ci diggante Baay Faal yi effectivement foofu Sëñ Moodu Fadima ko ba ci jàkk ji Sëñ Tuubaa gënee àdduna lépp Sëñ Moodu Fadima ko sëñ bi ku jël rafaatale ko Sëñ Moodu Fadima jox ko war a fàttale ndax bi mu jógee Mbàkke bi foofu la sanc ndax foofu la Sëñ Tuubaa gënee àdduna muy Mbàkke Bawol googu foofu fi la gënee àdduna maam Soxna Jaara muy waajur ànd ak moom tuxu Xur Mbàkke waaye nag Sëñ Tuubaa moo tax ba mu jógee Mbàkke Kajoor dafa ñëw yeesalaat sanc bi foofu ci Mbàkke Bawol doo ko del si waat Daaru Salaam doo ko jógee waat Daaru Salaam ñëw sanc si waat Tuubaa bi mu demee nag ba wàcc Sëñ Moodu Fadima ci 1890 da ko rafaatale kër googu ginnaaw bi mu ko joxee dara ji xutbu samaan ba noppi da ko rafaatale kër googu Sëñ Moodu Fadima ne fa kër googu bi ñu koy toj nii di ko tabax Sëñ Moodu Fadima Sëñ Muntaxaa bi fi nekk di sëñ ñekkal fi Sëñ Tuubaa yónnee na fi Sëñ Baara laaj ko ci ndigal Sëñ Baara jox ko kon day gën a confirmer ni loolu am na Sëñ Baara ña xalifa Sëñ Moodu Fadima kon day gën a confirmer te yaakaar naa bu ma juur ka fa doonoon maire mu Mbàkke ay jamono muy Abdou Mbàkke Ndaw wax na ni kayit yi bi ñu ko xoolee foofu sosu turu Sëñ Moodu Fadima fa nekk ndaxte jamonoy colonial la waaw jamonoy colonial la te it boo dee xool it ba tey teel bi Sëñ Moodu Fadima yu sant Saw ñoo dëkkee woon côté boobu Sëñ Moodu Fadima moo leen fa daggaloon kon day confirmer ni wax ji lu wér la effectivement bi nekkee ci foofu nag ba waxtu tukki bi gën a jege ci rek Sëñ Moodu Fadima su Sëñ Tuubaa waxee woon ni ko damaa bëggoon nga duggal ma xam waaye nag waxu ko luy xew Sëñ Moodu Fadima bi mu duggee xam nga génn ni ko man de gis naa la nga ànd ak i xonq nopp nekk ci diggum ndox nga dem ba ci ak kenn gisutu la xonq nopp tubaab bi la jub la wax waaw Sëñ Tuubaa ni ko ngay dellu duggaat yoonu ñaareel bi Sëñ Moodu Fadima duggaatee génn ne ko gis naa la nga dem ba ci diggum ndox ay xonq nopp për la waxaat ko na mu ko waxoon waaye ne nga dellusiwaat sa tur daj dëkk bépp moo ne ko xëgg saa kon yoon wi dana ñëw tawarkaal loolu nag mu indi lii mooy relation bi Sëñ Moodu Fadima am jotoo jëf ak Sëñ Tuubaa ci ginnaaw bi ñu ko tërbiyaa ba noppi jërëjëf Sëñ Mbàkke waxtaan ni nosu na am na solo leer na ginnaaw bi ñu waxee relation bi Sëñ Tuubaa am ci ab askan wax gisante bi wax jébbul gi wax tarbiya gi wax bi mu tarbiyoo ba noppi relation bi mujj amaat léegi nag xam nga fu ñu jëmoon ci laataa xaaj bu mujj bi ndax xaaj bu mujj bi ci kéemtaan yi nga xam se ni Sëñ Moodu Fadima am na ko ci diggante moom ak sëriñ bi wala sax moom ci jëmmi boppam am na ko moom la ñu mujjee waaye damaa bëgg rek Sëñ Mbàkke ñu wax ci li nga xamante ne moom moo di Sëñ Moodu Fadima ak Sëriñ Tuubaa digal gi ñu ko digal mu ñëw sanc fii nga xamante ne moom moo di Kër Ñaŋ ci Tuubaa ba ni mu fi nekkee ba làqu waaw sanc boobu danañ ci àgg waaye Sëñ Moodu Fadima bi sëñ bi tukki demee ci géej gi waaw kay diggante boobu am na solo wax nga dëgg mën nañu ñëw foofu ci ca lan la Sëñ Moodu Fadima nekkoon bi sëñ bi nekkee ci géej gi xam nga Sëñ Moodu Fadima bi sëñ bi nekkee ci géej gi demee ci géej gi 1980 1895 boobu Maam Cerno Birahim mën nañu wax ne moo jiite woon yoon ndax moo yoroon njabootu sëñ bi waaye it daal leen toppatoo moom la sëñ bi faloon daal mu yor wàllum njaboot gi daal leen toppatoo boobu Sëñ Moodu Fadima moom mi ngi Mbàkke tegoon waaye it teewut bi nga daan dajale ay nit daan leen yar daan leen jàngat daan def ci ñoom di Sëñ Tuubaa def ci moom di tërbiya ngir yëf yi gën a tasaaroo am na ñu ni bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi Sëñ Moodu Fadima bokk na ci ñu ëpp mbooloo ginnaaw Sëñ Tuubaa mooy bi sëñ bi demee ci géej gi nga xam ne moom ba sëñ bi demee ci yow il y a que mu toog il y a que mu nekk ci boppam waaye dañuy sëñ bi daal li mu def ci man ngir ma yaatal yoonam bi danaa dajale ay nit def ko ci ñoom
ndax lépp mën a delluwaat ci sëriñ bi. tubaarkalla moo tax toogut. waaw tayyiwut. dem bi dajale ay nit di leen defar di leen yar. ba am fi lim boo xam ne kenn xamul nu mu toll njëkk Sëriñ Tuubaa di jóge ci géej gi ci juróom-ñaari at. waaye teewu it. waaw. bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi. addi ju mu am. waaw ba am ceen la koy jox ngir ni moom lañ xam. ngir ndigal bi. ci yàlla. ngir ndigal. waaye teewut booba it fees na dell ak baatin. waaw li biir bi Sëriñ Tuubaa ne ci géej gi mën nañoo wax ni ñoom ñaar ñu ngi communiquer ci baatin. ñu ngi déggante ci baatin. ndax ndax bañ demee ci biir géej gi. mooy biñ tubaab yi boolee Sëriñ Tuubaa ak Sàmba Lawbe. waaw. te Sàmba waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko damaa xiif. waaw. nes tuut ab bool ñëw. bool boo xam ne ab añ la. ñu defar ko ba mu baax. ñëw Sëriñ Tuubaa daal di wax Sàmba ne ko gestu mu ne ko demal nga barkeelu ca bool ba yow. Sàmba daal cay añ ba suur mooy Sàmba Lawbe daal di wax Sëriñ Tuubaa ni ko. waaye bool bi fu mu jógee. mu ne ko ku ñu wax Ahmadou Fadio moo ko fi kon ku mën a nekk Sénégal. waaw kii mën a nekk Gabon. ci diggante bu gàtt mu envoyé bool boo xam ni. waaw. mel na nam war a mel. ba kii ànca. waaw kon dafay mel ni ñoom ñaar diiru géej bi uppante wuñ. kon dafay mel ni si ñuur faa ñu borom baatin la woon. boo xam ne waaw. xam na li ci kanamam waaye xam na li ci ginnaawam. te tey ñi fi nekkoon ñëpp sëñ bi tànn ko ci moom suñu Fadio dugguloo ko xal ak tamit sas commission bii li nga wax. sas commission ci Sàmba Lawbe. waaw. te it fi mu ne lii lu koy firndeel ndax weddikat yi dañoo bëri. waaw. mooy Sàmba Lawbe daa woon bu ma demee Sénégal de. bu ma delloo Sénégal. bëgg naa am ak relation ci Mourou Fadio bi. taxawu ko relation boobu Sàmba doxal na ko. waaw ndax jël na doom ju jigéen may ko si Mourou Fadio. firnde ngi noonu. muy Penda Sanguli Njaay. Sàmba Lawbe moom buur la woon ci réew mi. waaw kon moom buur la woon Sàmba Lawbe moo jur Penda Sanguli Njaay moom. Penda Sanguli Njaay moomu. am naa doom si Mourou Fadio waaye dañoo làqu. am na ku ñu ci wax soxna Mbàkke Ñaŋ. waaw kooku suñu Fallu ko dencoon doomu si Mourou Fadio waaye daal làqu amu ci bant. ndeysaan. am na ku ñu wax Seex Ñaŋ. waaw doomu si Mourou Fadio ak Penda Sanguli Njaay kon loolu dafay mel ni lii lu leer la. ay firnde yu leer la. waaye nag wala ni la sëñ bi ba mu ne ci géej gi umbateewut ak si Mourou Fadio. waaw waaye teewuti si Mourou Fadio mi ngi ci mission bi ko waroon noonu. waaw liggéey ngir ni moom sëñ bi ne fekk ñàkk fee ne li muy def ci ñoom def na ko ci ñoom bu noppi ñoom dañu war a rek pratique waru ñëw toog di xoole di déglu di déglu dañu war a pratique ndax sëñ bi moom loolu mooy liggéey waxtu jot dama ko wax waaw dinaa sëñ bi dafa am pédagogie waaw dafa xam ni muy liggéey te it comme liggéey ci yow ba noppi faaw nga xam fa ngay teg sa tànk ndax du liggéey ci asaar ci lu wér te loolu dafay feeñ ba sëñ bi demee ci géej gi ak ñu fi bàyyi woon lu wér nga wax sëñ Mbàkke macha allah sëñ Mbàkke kon waxtaan yi am solo bi mu am solo moo tax daanaka sax man samay wax jërumu ci bari mais dama bëgg rek nga ñëw ci sama laaj sànq bi muy que ni ku ne xam na ne sëñ Mourou Fadio moom ak sëñ Mbàkke Buso la sëñ Tuubaa digaloon ñu sanc fi nga xamante ni moom moo di Touba kii sanc Touba kii sanc Gédé kii sanc Kër Ñaŋ damaa bëgg na nga ñëwal ma ci loolu histoire boobu ni mu demee fi ko sëñ bi digalee mu ñëw sanc ji ko ak nekk gi mu nekk kay mu làqu wuy ji boromam. waaw xam nga sëñ bi bi mu jógee ci géej gi. waaw 1902. dañ ko yóbbu gànnaar. bi mu jógee gànnaar ñu indi ko Ceen Jolof. bi ñu ko indi Ceen Jolof nag. jëlee ko waat Ceen Jolof indi ko Jurbel. bi mu ñëwee Jurbel nag 1912. dafa woo sëñ Mourou Fadio waaw ak sëñ Mbàkke Buso. ne leen dem leen ngeen sanc Touba. bu leen àggee ngeen toog fa nit ma tey buubu mbalit ma tey dalal gan ñi. daal ni Ahmadou Fadio nag ma féete ci sama wetu bopp. suñu Mbàkke Buso féete na sama wetu càmmoñ sama ndeyjoor ki féete na samay tànk ki féete na sama bopp ki féete na ci samay tànk. muy lu wér. ci la suñu Mourou Fadio bi ñëwee. waaw dëgg ci Touba. bi mu dëkkee Touba. mbal gi la njëkk a sanc. moom suñu Fadio. te 1888 suñ Touba bi mu dëkkee dugg Touba. mbal la njëkkoon a dem. ba ko suñ Mamoor Jaara di wër te Sàmba waxoon na ko ni ko am na borom kuy sol lu weex ku may faral di gis bi. moom Touba àll bu la dem këris la. loolu suñ Mourou Fadio njëkk a sanc. waaw ba mu fi sanc dafa wax ni dafa dégg coowal marché bi. waaw ndax mbal dafa jege marché bi. mu daal fay toxoo. bi mu fa toxoo ñëw ci gaar bu mag bii. bi raay bi jaar tey. waaw bi mu fi defee ab biir. daal ni fii de
ku fi toog ku ne bis dana ñëw ñu yëkkati la te man Ahmadou Faty doonu ma ku ñu yëkkati daal di jógee gaar bu mag ñëw ba ñaari puno fii ci ginnaaw bi mu ñëwee ñaari puno nag dafa wax ne moom fii du ba tey fii du sanc bi ànd ak ñoom àndaloon mooy mag ñi ko toppoon muy bàyyi Gora Njaay bi waaw ay Sëñ Mor Sarr ak ñooy demee waaw ñëw ñu mu doxee ab diir ba ci penc bi fii la waxee ne fii mooy sanc bi ci penc mi waaw penc mu mag mi fi ci kër ña ci kër ña daal di wax taalibe mu mag boobu Sëñ Mor Sarr ne ko del dox ni am ramatu di doxe tey tari saaru yeese fu saar wi daanoo ñu def foofu muy néegub yàlla bi Sëñ Mor Sarr di ko def di ko tari ba fii mu tëdd tey waaw muy Sëñ Modou Faty fi ñu ko denc waaw justement fii la saar wi daanoo fi la saaru yaasin daanoo waaw moo daal def foofu néegub yàlla bi daal di def ci kanamam kër boo xëyee nag ànd ak ñi mu war a àndal waaw dugg dëkk bi di gor di yaatal di gor di buub di yaatal ba am fi pàkk bu yaatu gor na ba weesu ñaari puno foofu fépp nag li ko wër tool yi Sëñ Modou Faty woon ci kër ñi nga woon ndax daa bàyyi woon tamit ëllëg njaboot gi ba wëri tolloog ndaamaatu foofu fépp moo ko gor ba wax nañ ni boo demee ba ca guy ga ca kanam boo rombee ñaari puno ba ca kaw am na dégg bu nekk foofu mas na fa fekk gaynde ak njabootam moom Sëñ Modou Faty mu ne dàq ni leen fii du seenu dëkkuwaay boobu lañ noppee gis gaynde gi dafa wax ak ñoom ci baatin jub leen fii du seenu dëkkuwaay gaynde yi jug dem 1912 boobu ci la ne sanc dëkk bi yaatal ko 1913 nag ci la Sëñ Tuubaa joxe waat Sëñ Moodu Mustafaa ak Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Fallu ak Sëñ Masamba ñu ñëw ak Maam Ceerno Birahim Sëñ Moodu Mustafaa dem sanc Tundóodi Sëñ Fallu dem sanc Ndindi Sëñ Masamba daal di sanc fii tolloo marché bi Sëñ Maam Ceerno Birahim daal di yeesal këru Daaru Marnaan bi mooy këru Daaru Marnaan gi nga xam ne moom mbaaxaan waxee damay wax tubaab bi bi ñu lambee bagage fekk fa ay bantam yooyu ñu ay fetal la waaw maam Ceerno bi daal daal koy yeesal waaye Sëñ Tuubaa yi Sëñ Modou Faty ma diir boobu fi la ne di liggéey di continuer daara ji di jàngale di jullee ci jàkk ji ba noppi di yaatal dëkk bi ba bënn fi ab teen ba mu fi bënnee ab teen nag teen bi Petit Sène lañ ko tudd Petit Sène waaw Petit Sène la tudd teen baa ngi fii rek soriwuñu dara bi mu ko bënnee ndax yaakaar naa bu mu juumut Sëñ Ibrahima Jóob almasari yu mi ngi ko doon wax naan kaada tamuudu Tuubaa ummatan xatasa daw lam jàpp doo fi uf yaram fata daal ni bu du doon Sëñ Modou Faty ma teen bi mu bënnoon ca Tuubaa aw mar dana rey waa Tuubaa ku Sëñ Modou Faty moo njëkk bënn ab teen ci Tuubaa moo ko fi njëkk gas loolu histoire bu rëy te it loolu Sëñ Tuubaa sukkandiku ñu ne ci ba képp ku ne ko Mbàkke damaa bëgg dem sanc dëkk damaa bëgg dem sa Tuubaa sanc fa loolu ko demal ci wetu Ahmadou Faty ndax dégg naa bënn na teen laa ilaaha ba ci waa kër Sëriñ Jéeri waa daan sukk yi Sëñ Tuubaa wax na leen loolu te it li ñu wax léegi ni Sëñ Tuubaa moom Sëñ Modou Faty moo fi njëkk def ndox am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi di ko jàmmal naan ko Tuubaa de daa ñàkkum ndox lool Sëñ Tuubaa ne waaw Tuubaa du yàgg dara ndox ma di fa walangaat waaje it kooku it yàlla mu yàlla jéggal waaye xaw a doon koo xam ne xam-xam bi des na mu xanaa kay ku gàttu fan du fekk kon mu daan ni ku gàttu fante du ko fekk waaye Sëñ Tuubaa it ci man gi tontu ak xam gi wax ne ko waaye ku gàttu fante du fekk dara waaye fi ne gis nga Tuubaa tey ni mu tasaaroo ci forage jamonoy seblaat rek fanweeri forage xamu ñaar fukki forage ak juróom-ñeent nee na fi te Sëñ Saaliw jaar na fi Sëñ Laaji Baara jaar na fi Sëñ Siidi Muxtaar ba Sëñ ndax li fi delluwaat ci forage kenn xamul nu tam kon ndox maa ngi wala gaan ba Touba mooy deuxième ville du Sénégal mooy deuxième capitale mooy ëpp ay nit ci réew mi te duñ fay ndox Touba la ci barke Sëñ Modou Faty ma loolu commencé bokk nañ ci barke Sëñ Modou Faty ndax moo fi njëkk gasub teen waaye teewul nag diir bi mu fi ne lépp bu ko sëñ bi soxlaa da koy woon waaye bu amee addiyaam da koy yóbbu da koy yónnee ñu ngi koy daan yónnee ku ñu wax Sëñ Modou Seck Tàq yaay Sëñ Modou Seck Tàq yaayam ak Sëñ Modou Faty ma bokk ndey ak baay kooku jarbaatam Sëñ Modou Faty la jarbaatam la Sëñ Modou Faty moom la daan jox addiya ji boo ko daan jottale Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Modou Seck Tàq njëriñ bi ñëw ci sëñ bi moom foofu la ñu tàgge Sëñ Modou Faty mi yëmul ci kër gi ndax kër gi Daaru Naxim la ko tuddi cosaan li Daaru Naxim la tur wi dëgg-dëgg Daaru Naxim
Daaru Naim mooy këru xéewal. këru xéewal waaw. këru xéewal la ko tuddee. tey ba mu ko sanc it dañu sanc naa dëkk boo xam du gent mukk. ci laa ilaha mu des ñu fa ñu wax. ndeysaan sanc Daaru Naim waaye it biir Touba it jëm fi sanc rek Daaru Naim. waaw waaw da kër ñu ngi dëkkoon di mooy génn kër la ko fi noonu ñu naan kër ga ci ñangeen. kër ga ci ñangeen. ñu mujj wàññi kër ñam. kon su ma fay ba mu koy sant génn kër fi nekkoon. génn kër la fi nit ñi dàkkale woon kër ga ci ñangeen. waaw génn kër googu ci la taalibe yi nekk yëpp. seet. ci la suñu taalibe yi nekkoon ñëpp ci lañ nekkoon. la ilaha illallah macha allah si Mbàkke daa am la ci bëgg a dolli ndaxte waxtu wi daanaka jeex na tàkk ndax bu mu xoolee li des ba ma bàyyee nga indil ma ay kéemtaan yoo xam si ne waaw bisimilah li ci bëggoon dolli mooy waaw beneen dëkk yi santaan na ci biir Touba mooy bu ñu la wax Tawfeex mooy ginnaaw Sonatel. boobu suñu mur fa ay tool la ko defoon daan fa béy njëm bi ab taalibeem la ko rafaatale ab jarbaatam bii ma lay wax. waaw suñu mur seet nag moom la ko rafaatale ba tey. laa ilaha moom la ko rafaatale ba tey. waaw waaye boo dee xool it bala ñoo waaw kimtaan yi. mën nañu ci waaw mën nañu dugg ci kimtaan ndaxte damaa bëgg ñu njëkkalante waxtu bi si Mbàkke ndaxte waxtu wi dafa bariwul dara. li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum kimtaan yi nga xamante ni Sëñ Mor Fadiama def na ko ci àdduna ci yoonu murit ci Touba ak ci njabootam loolu laa bëggoon boo ñu ci doo ñu mën a waxal lépp ndax dafa bari waaye nga andi ñu ci yenn yoo xamante ne rek yi gën a mën a jàpp. ndax kimtaan yooyu. bokk na ci rek ba mu waxee ni. sanc naa sanc bu dul dëkk. bu dul gent. bu dul gent muy kër ña. muy kër ña. ñu nga Touba fi mu ne. waaw sanc dëkku suñ Touba la. waaw waaye nag ci barke mag ñi. ànd na suñ Touba nekk gi ñu fi ne. moo tax dëkk bi dem ba tey te kenn xamul fu mu yem. te day continué ba ilaay. day continué ba yeneen kenn xamul fu mu yem. ci wallaay te wax nañ ni moom suñ Modou Fadiama am na benn taalibeem bu ñuy wax suñ Mamar Sall. suñ Mamar Sall. suñ Modou Fadiama da ko mas a yónni ñu ko yónnee ak jaan bi mag daal koy dogale. jaan bi daal dañoo jékki-jékki gis nga ko fenes Mamar Sall daal koy jéggi jàll. bu mu dellusi ba jub suñ Modou Fadiama di wax ak moom. waaw bëgg ko koo wax suñ Modou Fadiama dañ ko waaye Mamar Sall yaa amu fit waaye xam ne man Ahmadou Fadiama maa gaaw. wallaay ndeysaan. kon kooku foofu kimtaan feeñ na fa. te nit bala moo mën a am bala moo mën a defar am njaboot wala mu leen di jot. day doon nit koo xam day am kimtaan. ba lu leen gàll moom. ba lu leen nar a gàll moom mu jëflanteeg moom. loolu it bokk na ci ay kimtaan bu ñu ko doon wax duñ fi jug. duñ fi jug dafa bari duñ fi jug. man sax maa ngi am naa benn histoire rek boo xamante ne xëy na mën nga ñu koo leeralal muy gën a keroog bu ñuy làqu dafa wax ni saa su ma làqoo na ngeen ma denc fii ci seen wet ndaxte nopp leen a gis du tax may noppee faj seen soxla damaa xamul noonu la waxam de boo ñu ci mën a indil ay leeral. waaw. ndax sëñ bi Sëñ Modou Fadiama. gàmm gi mujjee def. waaw. dafa dajale taalibe bi yëpp wax leen ni leen lu dul fen wax naa man. bàqub ren bii ci sama kaw lay tooy. daal di wax ni boo leen demee ba gisatoo ma nag da ngeen dellu ci mbërum yàlla moo ma leen joxoon. ndeysaan muy Sëñ Tuubaa. ngor ndax mbërum yàlla la moo Sëñ Tuubaa. daal di wax taalibe yi ni leen boo ma fi jógee. da ngeen ma def fii. nopp maa gis du tey may faj seen daal. loolu wax ju wér la. wax ju wér a wér. Sëñ Modou Fadiama moo ko xam. te loolu yi njaboot gi fiy dund nii. waaw. am nañ ciy firnde. firnde ko rëy. ndax am na ñoo xam ñoo ngi fay faral di dem. waaw. di ñaan yàlla ci barke Sëñ Modou Fadiama Sëñ Modou Fadiama dinañ ko fajal. ci loolu sax dama dégg ñoo xam ne Sëñ Modou Fadiama moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñu daan ñaanal sëriñ bi la. waaw Sëñ Modou Fadiama daan na ñaanal sëriñ bi. daan ñaan loolu defe naa noonu nga ko waxee. effectivement. daan na ñaanloo sëriñ bi. Sëñ Tuubaa daan na ko ñaanloo. Sëñ Modou Fadiama daan ko ñaanal. waaw Sëñ Tuubaa yabal na fi ay nit. waaw. yoo xam ne ci mag ñi nañ bokk gi. waaw dem leen ci Ahmadou Fadiama mu ñaanal leen. te loolu mag ñooñu ñëw nañ fi. Sëñ Modou Fadiama ñaanal leen. macha allah dañuy bañ a lim tur waaye am na ñu ci xam. waaw ak am na yeneen kéemtaan yoo xam ne sax kenn du ko mënut a wax ci ab télé wax dëgg yàlla. sëñ Mbàkke bala ñuy ñëw ci laaj yu mujj bi. xam nga kimtaan. waaw bisimilah. dafa naqaree waxee. waaw neexut a wax dëgg yàlla. ndax fi ne boo dee wax ka nga xam ne xamul luy kimtaan wala am xelam soriwul. mën na koo weddi fa saasa. waaw te ñuy waxtaane waa ju baax nit di ko seetaan ba koy weddi. waaw mën na caa loro te loolu la ñu te jamono neexul ndax internet bi ak réseaux sociaux yi yëpp mën naa indi jafe-jafe. sëñ Mbàkke dafa am ay bayit yoo xam ne dañ koy faral di dégg ñu ne ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi moo ko woyoon Sëñ Tuubaa moo ko woyoon Sëñ Modou Fadiama. damaa bëgg boo ma mënee tënkal tuuti relation bi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi
moom la amoon ak Sëñ Tuubaa moom la amoon ak Sëñ Modou Fadiama ba tax mu woy ko bayit yooyu te nga ñëwal ma ci bayit yi boo ñu ko mën a tekkil ndaxte bayit yi kenn du ci doyal. waaw ndax Sëñ Ibrahima Diop Al Ansari li waral mu woy ko way bi daal. damaa ragal dafa dëkkoon ak Sëñ Tuubaa dafa dëkkoon ak Sëñ Modou Fadiama. dafa dëkkoon ak moom. ndax Sëñ Modou Fadiama bëri na mag ñoo xam dëkkoon nañoo ak moom ngir teen bi mu fi bënnoon te daan jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa moom mag ñi ko masaan tàggu naa dañoo bëgg sañ ci Tuubaa mu dem leen ngeen dëkk ak Sëñ ñu fàttali ne si Ibrahima Diop Al Ansari moo daan jàngal njabootu sëriñ bi wala du ma Sëñ Daam Abdourahmane Lo kon dafay mel ni Sëñ Ibrahima Diop Al Ansari dëkkoon naa moom ndax Sëñ Mor Penda dëkkoon ak Sëñ Modou Fadiama mooy suñu mbokk yi mbàkki yi ne ci gaar ak yeneen mag yoo xam ne bëri na duñ ko lim dëkkoon nañ ñoom moom ndax boo dee xool ñu ñaan nixmal imaam imaamul muslimiina mahan Ahmadou Fadiama man ka sam sax di sa yora daal ni kii nag mooy imaamu jullit yëpp la wax ñu mel ne dañ ne ko kan mooy imaamu jullit mu ni leen Ahmadou Fadiama ka sam sax di sa yora mi ngi mel ni jant boo xam dafa feeñ ci digg ñorom ndeysaan daal di teg ni alxaalimul xaamilul xaali daal ni ku amoon xam-xam waaye nag daan jëfe ak xam-xam maraati boobu ku amoon ay daraja rek loolu it du nga koy wax ci biir waaye di wax ni fatan fadaa iroo daa yëntaxi awal ay ngëneelam daal kenn xamul fu mu toll wala ndeysaan wax na it ba ci tey ci biir bay yi naan xadd faaxa jumlatul awlaadul fataa maharam xayrul xaddi yi da si ëxlam wala maaram ndeysaan daal ni ku mu bokkoon maa maaram ku dul Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Fadiama la féete kaw bay dafa xaw a lii waaw dafa xaw a bari bu ñu ko mën a xes liggéey waaye yii daal ay témoignage la yoo xam ne mi ngi koy wax ci biir bay di ko jëmee Sëñ Modou Fadiama te da ngay xam ne lii ki koy wax du ab jaahil boroom xam-xam la waaye ki ku dëkkoon ak ki muy waxal la moom Sëñ Modou Fadiama moom Sëñ Mbàkke bu fekkee ni am nga loo bëggoon a dolli wala loo bëgg a leer laajuma la ko wala nga fàtte woon ko ci biir wax ji lan lay doon laataa ñu ñëw tëj émission waaw li may tëj mooy njabootu kër ñan gi waaw ak ñi dëkk kër ñan te di ko wër waaw ñooñu maa ngi leen di soññ bu baax waaw ñu gën a wargaraat Sëñ Modou Fadiama gën koo wekk ndax nit ci jëmmi boppam boo dëkkee moom te xamoo ko la Sëñ Mbay Musaa Ka daan wax naan nit lu mu xamul baatin bi du ko fonk moom walaay Sëñ Mbàkke dañ koo miin rek effectivement dañ koo miin rek waaye xam nañ sa kanam waaye nit nag lu mu miin ba léegi mu yóbbu ko te nit lu mu yab du ko jariñoo ci lu wér a wér nga wax loolu damay bañ mu dal ñi mën a xam ñëw dëkk ak ñoom ndax penc mi ak li ko wër am na ñu fi dëkk ñoo xam ne amaana Sëñ Modou Fadiama du seen sëriñ waaw yaakaar ñu ko dëgg la du seen sëriñ waaye it la Sëñ Abdou Khoudoss waxoon daal ni ab taalibe bi kilifa gu mu toogal na def kooka muy ab sëriñam ndax noonu la Sëñ Tuubaa doon jëlee te rawatina ponk mu toon di Sëñ Modou Fadiama wax nañ ni moo sañ Tuubaa ñu romb penc bi di teg ay musique ak ñu ngi demee nañ ko bàyyi xel te di bàyyi xel ni Sëñ Modou Fadiama waaw bi mu fi jógee ba Sëñ Modou Moussa ñëw fi doon ñoom Sëñ Fallu ba ñu lotti si waat dëkk bi waaw Sëñ Modou xër yi dafa yaatal Sëñ Modou xër moom doomu Sëñ Modou Fadiama mooy ñaareelu xër dafa yaatal dëkk bi waxul ni pàkk yi dama koy téye ngir sama njaboot waxul ni pàkk yi dama koy téye ngir samay taalibe bi waaye dafa wax ni taalibe yi taalibe Sëñ Tuubaa la njaboot gi njabootu Sëñ Tuubaa ñi ba tax na pàkk yëpp mu jël ko tasaare ko moo tax ku fi mën a dëkk ak kuy sa sëriñ bàyyil xel njabootu Sëñ Modou Fadiama te wég leen ndax suñu ba jax daa amok jegeñ ci sab sëriñ loolu tax nga sañ ci sab sëriñ lu kenn sañul ci sab sëriñ ku ragul yàlla bul maare ngir amok jegeñ gisal wetañ am nag jegeñ téewul dañuy fopp wetañ dindi sànni fopp sànni morom kon ñu dëkk ak moom te njabootam di ak taalibe di ay dëkkandoo nañ bàyyi xel ki tëdd fii te xam ni ñun lu sunu sag la lu ñu doy loolu lu ñu yaakaar la kon ñoom it nañ ko def ni ñu ko def ñu mën a nekk ci jàmm te moom lañu Sëñ Tuubaa boole te moom lañu Sëñ Tuubaa Sëñ Mbàkke laaj yi ma jagleel ñu fi jaar ñëpp rek danaa la ko laaj comme ñu ngi ci 18 safar ñu ngi ci màggal Tuubaa gi Sëñ Tuubaa ak mbind ba nga borom xam-xam nga di gëstu di def ay taxaliqaat di jàngat ci ni sëñ bi ay mbindam ak yu demee noonu bëy yi nga xam si ni wala xasida yi sëñ bi bind wala téere xam-xam yi mu bind yi mu wayaat moo xam téere yi mu way ci fiq way ko ci tasawuf way ko ci li nga xam moo di tawhid ba ci xasida yi nga xam si ni moom la tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëy yi boo ma doon wax bëy yi la ci gën a yéem nga xam soo ko dégg rek sa xel day gën a jàjjuwaat jëm ci Sëñ Tuubaa nga gën a am njaaxlewaat moo xam ñaaru ñett la xam na yële ci yéem sax bari na donte yëpp la waaye boo ñu joxoon ñaar ñett ba ñeent yum lay doon wala sax ba benn. waaw Sëñ Tuubaa bayit yi lépp a yéeme. yëpp a yéeme waaw lépp a yéeme. man du ma wax ne aw bayit bu ma ci yéem. waaye dama naan lépp ma yéem. ndax xasida gi naan nooru daare ni. nooru daare ni. nooru daare ni. ndeysaan ndax nooru daare ni. da ko tuddee leerum ñaari kër yi. leerum ñaari kër yi
muy àdduna ak àllaaxira. muy àdduna ak àllaaxira. tey loolu liy firndeel. Nuuru Daarayni man dama koy jàng te gis naa ñu koy jàng ñoo xam ne am nañu leeru àdduna. macha allah. gis naa it. koo xam ne da ko daan jàng ba jóge fi. am ndam fa mu jëm. muy ku ñu wax suñu Mbàkke Faajama di sama tur. waaw. dafa am génn kilifa gu ko mos a gént. ne ko bi mu faatoo mu nekk ci xéwal. mu laaj suñu Mbàkke ne ko lan moo la indee fii. pour que Nuuru Daarayni gi ma daan jàng daan ko sellal. ndeysaan. kon dafay mel ni li suñu tubaab wax ni Nuuru Daarayni leeru ñaari kër yi. waaw loolu lu am la lu wér la. tubaarkalla. ndax maa ngi koy dund ci àdduna. waaye it gis naa ko faatu koo xam ne biñ ko géntee wax na ni Nuuru Daarayni ko ni foofu te ki ko gént ba mu ko waxee suñu sali. suñu sali daal si Nuuru Daarayni bi ma njëkkam de. suñu Mbàkke Faajama boobu moo ko bindal. kon xasida Nuuru Daarayni moom bokk na ci li ma gën a jëm ci. macha allah tubaarkalla kon suñu Mbàkke amoon nañu mbégte bu baax recevoir la fii tey ci Kër Ñang TV wax dëgg yàlla mbokk yi gis ngeen ko ni ñu ko baaxoo defee rek ni leen koy topp incha allah rabbi fii ak màggal di am ay plateau yoo xam ne si ñoom lañ ci àndal tey nag suñu Mbàkke Faajama mii lañ àndaloon muy waxtaanee kii di maamam di Serigne Modou Faajama ci thème boo xamante ni mooy relation bi mu amoon ak Serigne bi ndaxte ginnaaw bu ñu waxtaanee suñu Tuubaa ak thème yi ñu ci wax yépp wax nañ ko bi ñu ubbi émission bi baax nag ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di mag ñi mu yar suñu Mbàkke xanaa dama lay jox rek nga tàggatoo ñu ñuy seetaan laata ñu tëj jotaay bi incha allah. maa ngi sant sëñ Modou. jërëjëf di sant Kër Ñang TV. jërëjëf. di wax ni it. média yi bëri na lool. waaw. waaye liggéey bu rafet bi ngeen def. jërëjëf. bu suñu tubaab diir soitan doo leen soppi jamono. wala ndeysaan jërëjëf. ndax diine rek ci ngeen ne. wallaay am na ci ñoo xam ne ñu ngi organiser ay musique. ñii di organiser lu ne. loo xam ne jëmul ci diine. day yàq gone yi rek. waaye yéen lii ngeen jëm ci xam-xam la jëm. waaw. ak liggéey yàlla suñu borom subhanahu wa taala. waaw. ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu tubaab. kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax. di leen ci gërëm di ñaan yàlla fa ngeen bëgg a àgg. waaw. yàlla yóbbu leen fa. ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax yi nii màggal si. waaw. nañ xam ne bis bii. bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko woote. waaw. ngir sant yàlla suñu borom subhanahu subhanahu wa taala. ndax yàlla da ko tegoon ay natt. ba nattu ya wàcc wootewu ko ak feet wootewu dara waaye dañuy naa ko woote ngir sant yàlla suñu borom. subhanahu wa taala kon nañ leen ko sant suñu borom moom. te bañ koo defee puukarewu. nañ bàyyi xel dëkk bi ñu jëm si. te xam ne dëkk bi kat borom da koo sanc ngir ñaar. da tax mu sanc ko mooy da koo sanc ngir daw nit ñi. ak daw li nekk ci loxo nit ñi. daani wax ni ba mu ko sancee ñaar la fi fekk. muy wëndew pël ak saawaw nag. mooy tracé koo xam ni. pël yi dañ fay jaar seen sàmm yi. ak neefere yi nag. moo taxoon mu sanc ko. daal di wax ni it dëkk bi dëkkub jaamu waay yàlla la. fu waay mën a ne nag di jaamu yàlla. ci biir réew mi. boo jaamu yàlla Tuubaa benn xamal ni fukk lay taxawee. kon nag na nit ñi xam ni ku fi ñëw def fi nekk su dul noonu. dañ la koy fulal rek. macha allah ñëpp ñëw ndax xam ne bis bi borom da ko woote. ngir yàlla tegoon koy natt. bi yàlla teggee natt yi nag mu ne ko dama lay sant. ci natt yi ma tegoon. ak teggin ko moo tax mu woote bis bi. macha allah kon ñu ngi sant ñëpp. di dalal gan yi. di ñaan yàlla ñu ñëw ci si jàmm. wala kif binaa. wa xawwinaa wa kullanaa. wa hëblanaa xusnal xitaami rabbinaa. wa salliyan wa salliman ala nabi. waqti bihi xaajatu kulli muslimin yàlla nañu ko yàlla defal ci macha allah jërëjëf Serigne Mbacke Faajama mbokk yi kon gis ngeen ko tey Serigne Mbacke Faajama la na amoon tey jii ci émission yi nga xamante ni jotaay yi ñu amal ci màggal Touba gi tey nag gis ngeen bi ñu waxtaanee Serigne bi ak thème yi ñu ci waxtaanee yëpp wax na leen ba ñu ubbi émission bi sànq moo tax nag ñu ñëwoon waxtaanee Serigne bi ginnaaw loolu lépp nag mag ñi nga xamante ni bàyyi na leen fi ñu tànnoon ci mag ñooñu nag kenn muy Serigne Modou Faajama ndax ku ne xam na ni mooy maami Serigne Mbacke Faajama ñu toog ñu woon ko ngir ñu waxtaanee ak moom ndax te bay ci sa weewu tànk Sëñ Mbàkke gërëm yi nga gërëm ci Kër Ñang TV yow lañ ko delloowaat ndax yaa taxawal kër gi tey ñoo ànd liggéey bi ni ma la ko waxee léegi rek mooy que ni émission bi nga def nii boo ñëwatoon def ko lii du mën a nekk kon li ngay gërëm Kër Ñang TV ci liggéey bu rafet bi ci sa bopp rek nga koy delloowaat ndax émission bi waxtu bi ñu ko daan def ak waxtu bi bokkuñ mais nag rëccuwul len ci nin nangoo waxtu wi nga ñu ko sàpp ci ñun ñu defal la ko ndaxte am nañ ci li nga xamante ni moom moo di lu kawe njortu wax dëgg yàlla ci émission bi nga xamante ni def nga ko fii ci Kër Ñang TV waxtaan wi am na solo trop tabarkàlla xam-xam dooleeku na xam-xam feeñ ne waaye tamit ñu bari danañ xam ne Sëñ Modou Faajama tamit histoire am ak sëriñ bi nii la demee moo tax ñu lay gërëm bu baax di la sant di la wax rek Kër Ñang TV moom saa su la soxlaa nga ñëw daaw ci heure bi ci màggal gi ñëwoon nga bu ñu amaatee yeneen plateau tamit saa su amee jot dañ lay woo nga disponible gis nga ren ji ñëwaat nga tamit moo tax ñu ngi la ci gërëm bu baax di la ci sant wax dëgg yàlla di am mbégte bu baax di bokk ak yow plateau bu mbokk yi lii la na amoon tey pour
présenté leen ko àndoon ak Serigne Mbacke Faye mu ñuy waxtaanee woon thème bi nga xam ne si moo di Serigne bi ak mag ñi ñu waxtaanee woon tey ji mag mi di Serigne Modou Fadiama ñu ngi jéglu baax ci baat bi ndaxte café gi xam na moom la ñu naanagul ndaxte ku ne xam na ni waxtu bi ñu defee émission bokkut ak waxtu yu ñu ko daan defee ñu ngi leen di gërëm baax di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon incha allah rabbi ci Kër Niang TV suba sax lay doon ndaxte Serigne Modou Kara Niang lañ ci àndal moo war a waxtaanee yërmande Serigne Touba mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal Bamba rek ay bam Bamba rek ay bam lisahil wa fi safar hamani ala jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko def kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu mu sant ko biir ak sant ko biti